fekk samp nañ ci mboolem luy jamee ak luy xotti bi mu taxawee ci bunt bi ñu ko nee ba ma bi mu taxawee ci bunt bi ñu ko nee ba ma tànkam bi mu njëkk a dugal dafa daj ci ràbb boo xam ne bënn na ba sar fu mu làmb daj luy gaañ saari alquran yëpp daw wut si gémmiñam njëkkante ko mu tari suratul baqarati ak suratu ali imrana xaw ma ñaata yoon la ko tari moom la dundale guddi gi ba mu ci jógee ay salaatu ala nabi yu bari la ca teg foofu la gis yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu di ko gën a dolli ñaax wan ko ne ko saxaaba yi ñi di say mbokk yoon wii la ñu jaaroon tiis yii la ñu amoon ba tudd sayiduna Hamza radiyallahu anhu naka noonu itam sunu maam soxna jaara sëriñ bi nga xamee ne dundal na guddi gi ci loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw xolam dal di féex néeg ba leer gisatul lenn luy lor mu am mbég moo xam ne gëj na koo am ngir digganteem ak boroomam ba mu xëyee ci suba mooy bisu gaaw ba tey samedi la dal di jubal ca gaal gi nga xam ne moo ko fi war a jële waaye ba mu demee yendu na fa fanaan mbooloo mu bari fekk na ko fa ca la defe xasida gi nga xam ne ci li bayit woowu mu naan allamani rahmanu fi safina bi annani xadimu dil madina ndax ayesa minillah inda jaawli daf koo way ci diir bu yàgg ay bayit dëkk bu nekk ba mu fa jaaree ak la mu fa nar a wax la ko fa suñu borom defal jaar-jaar yam fa jaar bi nga xamee ne dem na ci foofu ñuy wax exil juróom-ñetti at yu manqué yooyu mu fa am ci la liggéey ba sàq moomu nga xam ne feesul woon ca la feese bi mu ñibbisee gaa yi yàlla ñi nga xam ne dañoo xam yàlla xam yonent sallallahu alayhi wa sallam xam baatin xam zahir gis nañ ne l'islam ci boppam dëkk na bay sigare loolu tax Cheikh Saadu Abihi di ndokkeel diine ji ci boppam la njëkk a ndokkeel ndax diine ci boppam moo am mbég moo am lu ko neex ndax diine dafa tumuranke woon bi sëñ bi demagul ci géej gi bi mu dikkee daf mel ne ku baayam tukki woon ba mu namm koo yàgg ca dellu si moo tax mu ne ko hani an lisa diini l garibi allazi gada yatihu sururan minkum wa iftixaara diine ci boppam di damu di bàkku di sigare ànd ak mbég ngir ñibbisi gi sëñ Tuubaa ñibbisi ak li mu àndal lu tax ndax bis yi weer yi at yi yépp a doon njëkkante di ko takk xarit te di ko seede ni ko malaayika yi doon seedee seede soosu nga xam ne pàkki suuf yi ak bëccëg yi guddi yi seedeel nañ ko ko yomal xiyaam dana doon ndam loo xam ne benn wàll yi du ko damoo lu dul moom ci kanamu yàlla keroog booba la kaaba gi tàmbali di ko ziyaare booba la ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom sax bëgg na ma bëgg boo xam ne yemaliwu ma kenn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg na ma bëgg boo xam ne yemaliwu ma kenn yonent yëpp bëgg nañ ma bëgg boo xam ne yemaliwuñ ma kenn wali yàlla yëpp bëgg nañ ma bëgg boo xam ne yemaliwuñ ma kenn bind na ko malaayika yi suñu borom yëpp bëgg nañ ma bëgg boo xam ne yemaliwuñ ma kenn ak mboolem képp ku texe loo tax mu ne wajhu allazi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhu su'adaa tabyaddu képp koo xam ne sopp nga ma bu keroogee ba nga xam ne way texeñ rek la seen kanam di leer yow sa kanam dana leer